dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg ñun ci AGT News dal leen ak jàmm. am nañ mbégte di waxtaanee saa su nekk lu gën a fës ci réew mi actuellement nag Sénégal gi yëpp lenn rek la ñuy waxtaanee mooy li ñeel assemblée nationale génn bi nga xam ne Guy Marius Sagna député def na ko. moo am yeneen i député yoo xam ne ña nga foofu tañ bokk groupe parlementaire daal di koy tontu kiñ ci gën a ràññee di Cheikh Bara Ndiaye indi aw démenti ci li nga xam ne moom Guy Marius Sagna teg na ko ci penc mi. Guy dafa àddu ci ay mbir yoo xam ne jàpp na ne moom ak li daan xew ci système bi benn lañ ci lu ñeel mbirum suukaru koor ci lu ñeel billet Makka yi nga xam ne dañ koy joxe wala bokk billet yi permettre ñu mën a dem ci lieu saint yi maanaam bërëb yu sell yi addu itam ci li nga xam ne moo ñeel mbirum avance tabaski ak yu bëri yoo xam ne moom jàpp na ne daal dafa dëppoowul ak philosophie bi nga xam ne moom lañ wootee rupture bi nga xam ne Pastef moom la indi ci penc mi ngir Sénégalais yëpp daal di koy doxee quel que soit fa nga xam ne fa la ñuy mënti nekk. Cheikh Bara Ndiaye nag indi ci démenti mu ne Guy Marius Sagna la mu wax ak li am dafa wute du benn d'abord nee na li nga xam ne moo ñeel mbirum suukaru koor yooyu amul kenn joxewu ko fa ay tàndarma lañ fa séddalee te lu ni mel dañ leen koo sax may ci beneen réew la jógee ñëw assemblée ba ku ci nekk ñu jox la ci sa wàll. li nga xam ne moo ñeel avance tabaski yi itam ak lu ñeel korité lu ni mel amul itam ay prêt la maanaam bor yoo xam ne député bu mu neex mën nga koo contracté waaye après dañ koy dagg ci sa salaire. li nga xam ne itam moo ñeel billet Makka yi leeral na ci sax ne moom ci boppam moo jëmal boppam Makka assemblée nationale yóbbuwu ko personnel bi nga xam ne ñoo nekk ci assemblée ba yëpp la ñu jéem a xool naka la ñuy def ngir lu ni mel ñu daal ci bénéficier comme ni ko yeneen i ay service di amee. lii mooy tontu wu Cheikh Bara Ndiaye maanaam Cheikh Bara li mu bëgg a wax ci aw tontoom rek mooy ne Guy Marius Sagna li nga xam ne moom la wax ak li am réellement dafa wute. kenn nag moo ci génn boo xam ne sénégalais yëpp ñoo ko fustigé bien vrai que mën nañ sax d'accord après que ne Cheikh Bara ni mu tontoo jaar na yoon ndax indi na ay arguments au moins teg sur la table mais kii di Ismaïla Diallo moom dañ ciy insister façon bi nga xam ne noonu lay intervenir souvent surtout ci réseaux sociaux yi war na koo xoolaat war na koo seetaat moom moo tax sax au départ sénégalais yu ci bëri li Guy wax dëggantaan bàyyiwuñ ci xel mais moom réponse am ak tontu yi nga xam ne da koy defee xol di ko def sans mu xalaat sans sax mu bàyyi xel ne moom vice président ci assemblée nationale loolee moo waral mbir mi daal di amplifié wu benn instant bi. li nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye Guy Marius Sagna ak ñoom ñëpp ñu ngi ci nekk am na beneen député bu nekk ci assemblée nationale boo xam ne daf ci addu muy PDF di Pape Djibril Fall moom nag daa am lu mu ci wax li mu wax ci boppam ci lañ bëgg ñëw wax leen ko. expliquer leen ko buñ ci noppee daal di ciy def suñu jàngat ñëw itam ci li nga xam ne moom la ñuy wax saa su nekk ñi nga xam ne tey jii ñoo nekk au pouvoir ñu war di ci bàyyi xel ngir bañ a maye benn brèche boo xam ne gars yi mën nañ di ci jaar ngir am lu ñu teg ci seen kaw. Pape Djibril daf ne suite aux allégations formulées par un honorable député concernant des prétendues avances tabaski ou korité qui auraient été distribuées aux collègues députés. Je souhaite apporter les précisions suivantes pour éclairer les Sénégalais qui nous ont confié leur mandat. Pape Djibril nee na ginnaaw bi nga xamee ne dégg nañ coow lii ñu expliquer sànq moom mu gën cee préciser mbirum avance tabaski yi wala korité ba am benn député bu ko def moom daa fas yéene indi ay leeral ci askanu Sénégal bi nga xam ne ñoo ko dénk mandat. mu ne d'emblée et pour ma part je n'ai jamais sollicité ni reçu aucune avance ou privilège de l'institution parlementaire en dehors de mon salaire. moom nee na ci li ko concerné amul benn yoon boo xam ne jot na benn privilège bu jugee ci assemblée nationale ñëw ci moom boo xam ne dafa wutee ak li muy jot comme salaire. Je suis profondément choqué et attristé de constater que ceux qui ont été élus pour défendre les intérêts matériels et moraux des Sénégalais se retrouvent impliqués dans ces polémiques futiles concernant leur intérêt personnel aux dépens de ceux du peuple sénégalais. moom Pape Djibril nee na daa am lu ko métti lool am lu ko bett di gis ñi nga xam ne dañ leen a fal ngir ñoom ñu défendre intérêt wu sénégalais yi ñu leen di dégg
ci mbirum coow yoo xam ne ñoom seen intérêt personnel dong moo ko waral moo ko tax a jóg te itam muy polémique yu amul benn solo amul benn sens te jubluwuñ ci li nga xam ne mooy li gën a soxal sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo leen fal mu ne pendant ce temps l'emploi des jeunes demeure une problématique majeure. 10 des 14 régions du Sénégal risquent de sombrer dans l'insécurité alimentaire. La sécurité des citoyens est sérieusement menacée. Le secteur du BTP est en grande difficulté, etc. Chers collègues, le peuple sénégalais nous attend sur ces véritables enjeux subventionnés. moom Pape Djibril Fall lii la wax mu ne ci jamono bii nga xam ne warante mi ngi am xëyu ndaw ñi mi ngi taxaw di xaar nekk problème bu mag bu rëy fukk ak ñeenti régions yi nekk ci réewum Sénégal ñu ci bëri ba moytul dinañ dugg ci lu ñeel insécurité alimentaire waaye itam sécurité bi nga xam ne askan wi war nañ koo am jamono ji dafa menacé wu ñëpp gis nañ ko agression yu bëri yu dul jeex ci réew mi ak yeneen yoo xam ne buñ ko doon lim bëri na waaye itam mu ñëw ne secteur BTP bi maanaam ci wàllum tabax bâtiment entre autres ci difficulté bu métti la ne ba waral mu ne leen chers collègues yéen ñi may liggéeyandool ñu bokk assemblée bi askanu Sénégal ci problématique yii maanaam jafe-jafe yii la ñuy gën a xaar que ci ay polémique lii mooy kàddu yi nga xam ne Pape Djibril Fall yëkkati na ko jëmale ko ci coow lii dox ci diggante Guy Marius Sagna ak ñi mu bokkal groupe parlementaire di waa PASTEF lii nag d'abord liñ ci mën a njëkk a jàngee mooy lan mooy ne Pape Djibril Fall dëggal na kon ay kàddu yu Cheikh Bara Ndiaye ne avance tabaski amul kon Pape Djibril confirme Cheikh Bara Ndiaye Pape Djibril donne raison à Cheikh Bara Ndiaye kenn nag du weddi li nga xam ni moo di bonne foi bu Guy Marius Sagna démb def nañ ci jàngat bu am solo boo xam ne battre nañ en brèche kaddu yi ki nga xam ni moo di Ismaïla Diallo ak réaction yi muy am saa su nekk te mu war koo arrêté yëkkati Guy Marius Sagna ndax da koo mérité fii ci réewum Sénégal dafa def lu bëri loo xam ne député def ko woon ci réew mi ba tax gars yi di ko woowee le député du peuple jàngat bi nga xam ne Sa Ndiogou Mbengue def na ko tey jii itam ci wàll wi lu am solo lu jar a bàyyi xel la mooy ne lan Guy Marius Sagna peut-être joxe na ndiggam ñu duma pour yenn polémique yu bëri yi nga xam ne ñu ngi ko doon dégg waa opposition di ko alimenter ci suuf ñu leeral ko ba mu leer naññ ñu xam lu mu doon xam ana kan moo def ak kan moo deful mais aussi ñu xam dëggantaan ana lan moo xew ci mbir moom nga xam ne askan wi ñu ci bëri ñi ngi ko doon dégg peut-être ci suuf te xamuñu ana lan moo ci xew dëggantaan déjà rek Cheikh Bara Ndiaye lim ci wax ñeel billet Makkaam moom la ko fa yóbbu loolu rek dafa nekk lu sedd xol ak lu dal xel par rapport ak li nga xam ne ñu bëri amoon nañ ko ay njort yaakaar ne assemblée nationale moo ko yóbbu fële nga xam ni moo de ca Makkatal Mukarram kon nag polémique yii li muy gën a jur mooy lan may kulunaa yi fu ñu jaar ngir gën a yàq may kulunaa yi lu ñu mën a teg ci penc mi ngir mën koo waxtaanee am na ci nag loo xam ne Guy Marius Sagna bu ko souligner ñu ngi ciy sàkku génn président bi nga xam ne moom lañ dénk suñu assemblée nationale mu di El Hadj Malick Ndiaye waxam mooy ëpp crédibilité waxam mooy mën a gën a apaiser li nga xam ne mooy climat bi ci li nga xam ne moo ñeel li ñu bokk ñun ñëpp muy projet bii ndax projet bi yamul biir palais kese assemblée bi ngi ci biir fépp la ñu bëgg mu am jubal jubbanti te li fi doon am démb ak bërki démb kenn mënatu ko fee nangu nañ bàyyi nag ay waaw lii pratique yu fi daan am la entre autres ñoo fi doon xeex pratique yu démb ak bërki démb yi kon nañ bàyyi xel tey jii li nga xam ne moom la ñuy def Guy Marius Sagna nag député la boo xam ne tey jii ku taxaw di ko ŋàññ bëgg a jël lépp li mu liggéeyoon taxañ sànni ca mbalit ma daa fekk ci benn parti bi da ngay wax de mauvaise foi parce que Guy Marius Sagna ñëpp xam nañu ne dafa mës a taxawal Sénégal dafa mës a def kéemtalaay kàttanam ngir lépp loo xam ne réew mii mën na cee jot te muy lu baax ci moom ñu def ko ci anam boo xam ne ñëpp ciy gis seen bopp kon Guy faw ñu delloo ko njukkal ci lu ni mel rendre ko ci hommage kon nag xel gënati naa dal Pape Djibril Fall peut-être moom maa ngi cay profité ngir jéem a tëb ak a dal wane boppam mais il n'a fait que confirmer Cheikh Bara Ndiaye donc
ñi ngi xaar El Malick Ndiaye mi nga xam ne mooy président assemblée nationale mu gën cee indi ay leeral te lii yëpp ñu jéem a xool naka la ñuy def ba ñu gën a am coordination ci sortie yi ci génn yi ci doxalin yi de telle sorte que dañuy mën a am loo xam ne sénégalais yëpp day dal ci seen xel. Guy Marius Sagna nag démarche am du tey jii la ko tàmbali yàgg na koo def te ñu bëri ñu koy critiquer tey jii ñoo ko daan apprécier erreur nag mënul ñàkk souvent mais nañu xam ne jàmbaar waruñu koo fekk ci ay moment de difficulté am gën koo sëggal gën koo damm ay tànkam bu boobaa mën naa yàq lu bëri loo xam ne ëllëg mënoon nañ cee am njëriñ te moom Guy Marius Sagna da cee bokk ute na lool ak ki nga xam ne moom doon liir sànq nga xam ne moom dafa jugoon ci anam boo xam ne Sénégal yëpp a ko nawoon mais mu xëy suba rek tas yaakaaru ñu bëree bëri par rapport ak fañ ko doon séentu ak moom fa mu dem. kon nag lii mooy mbir mi gars yi jàngat bi lii la woon nañu jéem a xool naka la ñuy gën a àndee booloo defar suñu Sénégal gii te nag nañuy waxante dëgg dina bokk ci liy contribuer suñu réew mii ñu mën koo jëmale kanam ndax nag fanatisme buñ ci bëggee topp rek dinañ xëy bés di dóorantey kurpañ te duñu xam ana lan moo ko waral fekk ne nuyoo na bu yàgg ñoo ko fayutoon nañu jéeman di waxante dëgg souvent ci penc mi buñ ko defee bu ëllëgee li ñu bëgg ñun ñëpp dinañ ci mën a jot. kon li mooy mbir mi gars yi ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal ñu joxante dig daje beneen yoon ci beneen jàngat jërë ngeen jëf. AGT News.